গুরুন সব ফারক টিভি জারনা কান সেন লিগে ইরাফেত না ইয়াল না জেম কানাম কো আম গাম ওক ওয়াল্লা কো ফিরাস ওয়াল্লা আব সিয়ারা সাবিস জেম কানাম লেব লু কাউচে বিসবা দান কো ফিল্ম ইয়োবু ইউটিউব ñap setan ko sik bi jar naqam japp len ci tv groupe sopp faro na ngeen dem abonné ndax mu jëm kanam ndaw sa ndaw mi dem na fune ndaw ko ndabi ay ni me sama seen bi xem na ko ne ko ngi ye ko xam na malaay si jaay do ndaw male yare fete batin yow defar nga sa waasin jangalen bale batin wambe en def no dig digam basion na ba dajje kum geram xam da nga daj ya da te bi ñu di dogo fuk ka ni xam na no lay si jaaju ma do dig digam ba si na ba day kum keram kam da nga daj ya da ten di ñoo di togo bëgg ka di xam na no lay am na mbër mu ne daru su ko sida doon dafa ñu mëna am na mbër mu ne daru da koy ba mo wëru mom joxon na ma jaaru ma ko din ci ndax mbon la gor ga fup na l'islam bi ndax si gil na l'islam bi jublu len ko te tobi lu fi dile no wer la dindi wut lu dul dina na xamul lu dul dina ak jagil ci dina bala xam na ay kala su ba di du am kala moko jeka ay kala male ya gi ci kala sang bila jo kala gorga gur nor la kun geram ko ma nangala lu la wax gi man lo la ay wa xam jeriñ dalla ci wa xak dorom teba lu fi ba fa bat ba xad na ba jar xol ba xam nga lo lo ak jeril dan han ambal la ray ba kante ambal la ray ba ne te ambal la wana iblis ay say la way du am ci yow mana iblis du am ci yow way du am ci yow mana iblis du am ci yow way du am ci yow mana iblis du am ci yow way du am ci yow mana iblis du am ci yow ndax ragal na say mana faro ya buri mana ko de jem mo te barla ya na sul na lay batin ko gërem mo ham batin do tu ñaka ay fibatin rum la wa nga ham lola daw bi gën nga ti jani daw musal nga ti jani daw defal nga mori ni sen serin ba sa way la hewo na damay ku jugul di nga hewo na damay ku jugul di nga ku juli jogarati ten ba fer na lem fu gili te bi te ñu lu raxas na ya kalen la jami ro ro ya ngi tew kubbu moy la hal jami kubbu moy la hal kubbu moy la hal kubbu moy la hal haaji omar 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 la hay ya khaliq al quti wal arsaq jumlatiha atim faqira ya khaliq ya allah kon kay moy le hal jami te mom moy solal kasi di baban leq tanan wa adiyatin bi mukhdim sal ya wahab ya allah faro moy le hal jami te mom moy solal jami te mom moy yobe makka ari dai faka anwaran di rawdati min hajji baytika ya basiru ya allah moy le hal jami moy le hal jami jinne ak mbolem nit ni te tan
Al-Hajj Homar Namayam Yabawa Derbanyu Nandawena Horbasem Namnara Deptifam Yakimala Hamkhamam Yajayala Fukujit Jamangwala Hamkhamam Baad Gail Jusemal Yajagail Kumchiri Khamal Gail Salnaga Yajagail Yawri Dali Khamnanyala Fukenyangi Laylache Makenyangi Laylache Wapanyeda Lalache Makayafu Khamnanyala Kauladati Wawala Jamalanda Nafal Kanka Agburi Bamako Burla minni qamani la tikam basiona badaj tikam basiona badaj kum gero khamal tikam basiona badaj kum gero khamal yadatin dunyo disad waga ka di khamani la halim baya gori halim jayi baya gori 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 kurki kurla ci goni amna wala ci goni lumbugut bagul lola talubi de fay hol yalla jambu ko hol xamne mo jaro lum debe xamal bana barmu yalla fal worna lum debe xamal bana suju yo bari dina dine sa sa galala janta fen kana daru deila senetina janta fen kana daru deila senetina janta fen kana daru deila senetina bodi me ba fanyor gorga simmi sek mal yare fe batin mal yare fe mal yare fe mal yare fe haji umar refe na de bande sawa jamgalen bali batin bamgalen de fondo sutu chao sutu chao sutu chao sutu chao mai sutu chao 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 fumani bole sazi hamna mato mun chosi yodi wabi male amga sab gawlo halli yo de sab gawlo mai ko ya to ko ho do lo mai mujalla Muhammad jami'un dihi wa awtan sayyidu sabati kulli Muhammad jami'un dihi wa awtan sopp ni muntaha muhtar bo defeni yalla nga fikke dewe muntaha muhtar Muhammad aslu akwani wa arsali Muhammad asalun ala wa al Muhammad Muhammad kamilul ilmi wa al-aal Muhammad sayyidu sadati kulli Muhammad jami'u jazi Muhammad nawr Muhammad tayyibun safi zama'ihu Muhammad ta'irul qalbi wa amani sotay bor mata Muhammad ku ci soppu far de fal ni say lo Muhammad ana sotay mokar na ana lo xita ka Muhammad nuru akwani wa fawsaru Muhammad fati wa qawti wa azani Muhammad wa sayyidu zatati kulli Muhammad ya Allah ji Umar ne na Muhammad tayyibun sab zamanihu Muhammad ta'irul qalbi wa amali Muhammad sayyidu sabati kulli Muhammad jami'u sayyiduna Muhammad Muhammad hamilud din wa ahlihi Muhammad masholli ala nabiyyi wa ta'ala
bay basmiram famasa bay saudatul umar bay muntaha daraja yarba yarba ma ndonga yak serigne bi nga ngeb ndonga ngeen ci cheikh omarou lol la yalla de kumunex kunexul qadam sabiq almi duna sanni fatabi lolou rek mo meena am lolou rek mo meena am domi qutb famud فموتيري فمجام قطف قوس سيخ عمر دمنا جاي تكل انت ام تقواي تكل انت ام تقواي جبل دارو غير بغرا فجغرا جفو فلان سي لو قصر عمر بابو ساق مدرتم بابو ساق مدرتم ham niqam bi ar halalan mudtu hayatul la lepl
ولنا سيقر moma digal wertu digal mes barke mama ma yalla farma jasp moma defal ijaza wakma soro domam ju baaje yalla nek mafur harif lon waju amon karama tawrna waja mal bila malama fam togon fadaru ibrasona le yalla far def nanu dem sona lab dalon waju amon fasaza pour yalla far ko jël jamm pata sasa ellanton yalla bon fi mansor dako jitto tere dikene ndey jor jalo law min eul jann wa kullu mu'minin wa kullu mu'mina satum balbi domi mam sandene sangu belbe e sanna sana wa sallallahu alaihi wa sallam la ilaha illallah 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 la ilaha ذکر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ذکر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ام المرم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ المرم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ام المرم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ام المرم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ام المرم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله مرم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله والمرم لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله
مؤامر المختار وارث منتخى
وارث منتقى وفاروق وارث منتقى في صديقه وفاروق في تربية الأخلاق سيد مختار موي صاحب الأنوار يا صاحب الأنوار والإجابة نوير لنا طريقة الإجابة يا صاحب المقامات الولاية يا صاحب المقامات يا صاحب المقامات يا صاحب المقامات الولايات والدرجات والحسنات العاليات سيد مختار ترك الدنيا وراء أزهره وخدمت الله في دين الإسلام سيد مختار موي عارفين بالله عارفين بالله من يسوك في حضرة الله جالسوك أيا ساكني أيا ساكني دار سلامي تمو على فقارة دار سلامي كن يا من تريد وصول إلى الفلاح نهد منادي إلى الفلاح والمنادي بالمزاي وسباي يا أهل الفلاح هيا على الفلاح وارث منتقى في صديقي وفاروق في تربية الأخلاق أيا تابع المختار لا تدله أيها سميع المختار لا تجعله أيا تابع المختار لا تدله أيا سميع المختار لا تجعله سيخنا ناسي هدية من تنبيده إلى سيدي وسيقي مع استمداد اللهم صل على سيدنا ci buñu commencé ba légui seydou soulay sop farox tv ñu ngi koy sante bu baax diko gëreum di ñaan yalla sitam bi wala bok suñu site bi yegg fune ci aduna ñun yeen lañu am sop farox muxtaruna ak yeneen yi nga xamne xawma leen ñun yeen lañu am ci kër maoulaye sayda johomar taifatu daru salam ci sidi la bok ñuy ñaan mbollem mbokum talibé nañ leen dolel nit ki li nga am da ngay sago señ muntaka taxaw fi di gamu am ku nekk ci rew yu sori ya diko sétan direct ci ñi lañ ko amé kon nañ leen dolel nañ ci japp jeureugen jeuf yalla na yalla fay len talaba yu am pass pass lañ ci nga li ñuy def pass pass la ci seen xol yalla na yalla fay len ci kaddu sante yi ak ngeerem yi sayyidita neena mo ngi sante gor gui abdou lassis jawara ndax mu ngi ci mbolo mi fatabarakallah bim ko gisee xolam dafa sedd sant na ko gërem ko fa tabarakallah gor gui mor job ne bim ko gisee ci mbolo mi xolam dafa sedd mu ngi joge ba espagne sant nañ ko gërem ko gamu gi mom neexna xoli sedd nañ ñep begg nañ degg nañ yaqit bu neex waxtaan nañ ci maoulaya sayyida jawar ndaw waxtan ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatelu ñu suñu diina ci ikhlas ak lu ne alhamdullilah rabbil alamin limoy gam lu ci dessati nañ ko daan waxe rek fi la gor gui daan taxaw ku amaajo yeneel bu ñaan yaalla mu faju kon nak nañ yene aajo yi ñaan yaalla mu faju ak yok ba yok barka sayyidina muhammad sayyidata yaakarna man nañu tekkadu yi fofu serigne bi ñaan wassalamu alaykum rahmatullah